mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. ñoo ngi ci kër Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom Serigne Aliou moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ngir yitte joo xam ni yu yitteel askan wi la rawati ndaw ñi wolof dafay wax ni koo bëgg a xam danga koy laaj ay mbokkam waaye rawati muy mbokk yi jaxasoo nag ñu am bis yu ñuy taxawal di ci waxtaane ak a fàttaliku ay mbokkam moom sëriñ bi toog di sëriñ Mbacké Soxna Lo ak sëriñ Abdoul Fatah ñoom nag ñu ànd bu rafet te ànd di lu mënta ñàkk waaye rawati di lu am solo ci biir yoon wi ñoo am itam taxawaay yu am solo yu ñuy def ci askan wi rawati ci ndaw yi te mu jaxasoo ñoom ci lu yàgg ci ak bokk ak xalaat ndaw ñi soxla nag ay tomb yu ñu jàngat ci seen dund ngir man di ko dimbandikoo ci li ne ci seen kanam looloo tax mu baaxee ñu ci waxtoobu baaxee ñu ci ak jotam baaxee ñu ci xam-xamam lu mu nu mën a jox nu jëfandikoo ko dencal ko itam ñi ñëw ëllëg loolu moo sabab nu siyaar si sëriñ Cheikh Aliou Mbacké moom sëriñ Aliou di ñaan suñu borom dolli ko jàppale sàmm ko te aar ko te boole ko ak bokk yépp kon ñu tàllal ko sunu micro ngir taatam ci moom lu nu mën a jariñoo ci suñu awa bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bu ñu santee suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax sëñ Mamoun ñu ngi lay sant bu baax ak ñi nga àndal ci ñëw gi ngeen ñëw ci kër gi ci li leen yëkkati muy lu am solo di yitte ju kawe tax fàttaliku munta ñàkk rawatina fàttaliku lu baax li ngeen di fàttaliku dara da koo gënul moo tax te fa inna dikra tanfa'ul mu'minin kon Serigne Mbacké Soxna Lo Serigne Mohamed Mbacké ak Serigne Abdou Fatah ku leen di fàttaliku yaa ngi fàttaliku Serigne Cheikh Gaynde Fatma ku ko fàttaliku yaa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadoul Moustapha ku ko fàttaliku yaa ngi fàttaliku Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp te ñooñu itam ñu fi nekkaloon mooy Muhammadu Rasulullahi salawaatu rabbi alayhi kon lu am solo la moo ñu yëkkati fàtte nag dana tax roy du am ak fàtte dana jafeel roy waaye di fàttaliku waxtu wu ne nag yu baax ya makaarimal axlaaq yu baax ya noonu lañ ko def ci alxuraan nga xam ne da ko suñu borom daf koo def ci dënn yi bu doon luñ bindee sax mën naa rek wala muy bàyyi ko noonu rek waaye da ko def ci dënn yi ba tax muy am muy jëriñe ba nëgëni te sëriñ bi nee na lépp luy njëriñ ci alxuraan la ko jële moom Seexul Xadiim sëriñ Mbacké nag ak sëriñ Abdou Fatah li tax ñu war a ma fàttaliku dañuy benn ndax ci bokk ga yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqu llaaha allazii tasaaluuna bihi wal arham loolu ak mbokk suñu borom moo ko moom ndax ba ma koy def fekke wuñu ko kon nag alhamdulillahi rabbil aalamiina ku jokk bokk rek mën nga am ndimbalal suñu borom tabaaraka wa taala ñoom nag ca maam ya nañu bokkee dañ fay jëkk jaar ba noppi nag loolu dem ci ñoom ndax loolu lu am solo la ndax wax dëgg yàlla jiw bu baax dana tax am gàncax gu baax jiw bu baax dana tax am gàncax gu baax bu àndee ak yéen war a àndal yëpp waaw kon ñoom ci gàttal rek war xam Mbóoj ak Aysa Mbóoj waaw ak Jooja Mbóoj ñoo dëkkoon Waalo di ay geet ñu wax ci néegu geet nekkoon fa nag ñu am solo ñoo xam ne dañ leen a bàyyi woon xel
seen baay mi ngi tudde woon Gille Mbóoj nekkoon fa buur waaye nag dafa amul woon doom bu góor ay jigéen rek la amoon yaa ngeen a dégg ne geet yi jigéen ñee ci ëpp Gille Mbóoj moomu nag bi mu nelawee amul doom ju góor mu fal Warxa Mbóoj waaw mu fal ko ci nguur gi moom toog na fa juróom-ñaari at moom nañ naan wax buur bi daan woddu garab yi moom lañ ko tudde woon dégg nga moom Warxa Mbóoj moomee nag moom lañ jox Balla Balan Maam Jeng mooy sëñ Louga bi jëkk a nekk sëñ Louga waaw ñu am ñetti doom waaw muy Awa Demba Balla waaw Maam Jeng Balla ak Fati Balla ñoom ñëpp ñuy jigéen waaw ñett ñooñu Awa Balla nag mooy taaw ba Awa Demba mooy taaw ba Awa Demba moomee nag mi nga xam ne moo Maam Jeng Balla ak Fati Balla ñoo bokk lépp moom moomee moo jur Joojo Bale ak Absa ci ni ma ko toftale Joojo mooy taaw ba Joojo taaw boobee nag moo jur Jaxate Jeng moo jur Maam Fatñaan Jeng mi nga xam ne mooy yaayu soxna Fati Balla mu jur soxna May ak soxna Maskoor Joojo moomee jur Jaxate Jeng moomee an bokk ak Maam Fatñaan ndey ak baay mu jur soxna Fat doomu jur ma li ci des moo di Balla soxna Absa ñaan mi bokkal ndey ak baay ak Bale Absa moomee soxna Absa moomee nag moo jur Maam Fat Ñaan mu jur Maam Soxna Loo Jóob mu jur sëñ Mbàkke Soxna Loo ak sëñ Abdou Fatah kon mbokk gi gis nga ko ni mu jaxasoo nga xoolaat sëñ Abdou Fatah sëñ soxna Maskoor mi mu yor li ñu bokk mooy Absa ak Bale ak Joojo lañ bokk ñu du gàtt waaw nga xam ne foofa yi ñoo daal di bokkaat ndey ak seeni maam bokk ndey ak baay alhamdulilah loolu jëfi suñu borom la ju rafet waaw loolu dana tax ab ànd a neex sëñ Abdou Fatah bi mu fi nekkee xoolul kenn geesuwul kenn talul len lu dul lu ko magam ju baax jooje di sëñ Mbàkke Soxna Lo digal lu mu ko joxañ mu topp ca te talul leneen bëggul leneen itam man bu sama xel nekkee ci moom li ñuy wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha li taxoon ñu koy wooyee njañ mu mel ne luy toroxlu ci kanamu Cheikhul Khadim pour bëgg ko bañ a diir mbagg benn bis sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw mu ne ko njañ bi da nga koy dindi ndax yow nite lañ lay doyee waaw booba ma ngi koy am lu mu koy tegtal bu ma gisee sama xel nekkee ci sëñ Abdou Fatah diggam ak sëñ Mbàkke man noonu laa koy gisee ndax mosut a bëgg dara mosut a bëgg dara ne dégg jàpp njàmbaram jàng nag ba ne ar waaw jàpp njàmbaram toog waaw sëñ Mbàkke it moom it tegoon ma foo xam ne ma xam ko bi ma jàngee njàmbur ba jógee fa jaari mbaag bi gaan jógee fa ñibbi si Touba dem Daaru Naym sama waajur yaay soxna loola ma jox ndax xam sunu mbokk man may jàngee kër Baye Cheikh Sey ba mu yàgg bi ma Baye Cheikh Sey may ànd ak sëñ Mbàkke ca pick-up boobee mu daan àbb sëñ Saliou yàgg na sëñ Saliou ko doon jox yàgg naa ak sëñ Saliou loolu waaw sëñ Saliou Mbàkke mu baax mu mag mi waaw yàgg naa ak moom boobu ab pick-up la yoroon pick-up la mooy moom la ñu naan pick-up waaw bu xonq la woon maa ngi koy fàttaliku foofu sax ci yoonu Taïf fu mu daan bayee njurul foofu la ko daan sant mu di ko deqi boobu oto ba moo koy jël si ñu ànd di ko def kon sëñ Mbàkke ma daal di ànd ak moom Taïf ba mu yàgg ma jógee kër Baye Cheikh Sey mu di ma jàngal moom ci boppam buñ demee Taïf mu di ma jàngal xam-xam moom sëñ Mbàkke waaw nga xam ne dafa géeju ba ne ar ci wàll yëpp moom itam waaw ni seen waajuru baax woo si Gaynde Fatma danaa ci ñëw na mu meloon rek foofu la leen teg wala tegu njabootam léegi mu di ma jàngal xam-xam ci ahadul jaahiliya
yi ci bokk yu ci bari maa ma ko jàngal bu mu yàgg amatul jot mu boole maag bàyyi sëñ jiite di ma jàngal ginnaaw ba ma dem ci Soxna Xaar waxtaan ak ma dem ci kañ wax Samb monsieur Samb bëgg a jàng tubaab parce que booba li ma bëgg ci jàng tubaab bi mooy tubaab bi not na nit ñi jaarale na fi impérialisme ànd ak ñeneen bëgg ñoo jox seen diine bëgg a yàqal nu daal bon jaar fi impérialisme esclavage waaw jaar na fi ak colonisation léegi nag kooku def noonu boo jàngul aw làkkam dugg ci culture am xam la mu doon ca biir doo ci mën a faj dara si diggante ak moom waaw loolu yaakaar naa ne bokk na ci li tax sëñ Cheikh dugaloon ñu jàng bokk na ci yaakaar naa waaw dinaa bi laa xalaat ne nit ki pour nga xam la ne ci biir foog nga pénétrer l'appareil bi ne ci biir dem ba ci biir nga xam la ci biir waaye boo taxawee ci kaw rek mën nga ci am ay ak tële ca xam ko te boo ko xamul doo ci mën a jëriñ waaw boo ko jàngee nag ça veut pas dire que boo ko jàngee da ngay niroog moom déedéet da ngay seet lépp lu baax loo xam ne mi ngi ci yow nga xam ne lee aw làkk la rek te mën nañ la caan nag xoolal ma Serigne Touba bi ñu koy interprété ci Ndar léeg-léeg nga dégg interprète boo xam ne day wëlbati wax ji bu ko defee bu fekkente ne xam nga ko loola du ko sañ waaw loola rek jar na jàng ko boobu te booba ñu bare ñu koy araamal jàng wi amoon na ci waaw waaye jamono day dox loolu rek la loolu nga koy duggee bu ko defee yow boo ko xamee da nga mën a saytu sa bopp fegu sa bopp la nga war a ne nga ne ca sàmm sa lislaam sàmm sa diine moom nga bàyyi ko ca lam ne boo ko ci mënee indi delloo si ko jëlee ko ca lam ne nga jëlee ko ca waaw waaye boo ko deful ak moomeel gu féete benn boor rek moo fi am te moo lay moom waaw loolu kon alhamdulilah rabbil alamin ko dama jàngal ñu dem da la ñu dem di tukki ci àll bi di ñëw waaye ñoom ni ma ko xamee moom mooy ma sama toog fii ci Colobane am ko nga xam ne damaa toog nii rek lu waay nuyoo rek mu jox ma lu waay nuyoo ma jox ma mu yàgg ma wax ci sama xel ne waaye man daal naa jóg dem damaa jóg dem parce que ku baadoo la moom boo baadoo la da ngay toog rek mu jox la te loo toog it mu jox la waaw wax damaa mujj jóg dem damaa jóg dem parce que ku baadoo la moom boo baadoo la da ngay toog rek mu jox la te loo toog it mu jox la waaw wax damaa mujj jóg dem noonu la ko yàlla bindaloon lépp lu mu amoon doomu aadama yi booy seet doomu aadama yi la koy gën a yéene boppam waaw loolu am solo la ci tabe te loolu wane na ko te yaakaar naa ko wax ñëpp dañ ko gëm waaw foo dem fu ne da nga fa gis loxoom waaw loolu la ko yàlla bindewoon safoo ñëpp itam wàcce boppam safoo ñëpp waaw fu mu nekk nit ñi dañuy dëkk xol yi dañuy sedd te loolu lu am solo la waaw lu baax ci doomu aadama la xool laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa lu am solo la ku xam doomu aadama la waaw nga xam ne humanisme la am boo xam ne ñu ko am bariwul nga gis xereñ gi mu am waaw fu mu dem mën a wax ak ñoom boo jàngul nit ki boo jàngul la muy wax nooy wax ak moom nooy defare tam te yàlla féetal leen jamono te waxtu woowa ci seenu xereñ ak seenu góorgóorlu léegi da ngay fexee fekk si leen ca loola tibb ca loola yow sa yëf nga téye ko ci lu baax la nga am nga yóbbu ko ci roog seen na sëñ Tuubaa daan waxe ñu mujj jamono amee sa ngëm da nga ko yóbbu ci roog seen loolu nag agsi na waaw jot na bu baax a baax ñu xam kan mooy sëñ Tuubaa waaw gis nañ ko kon sëñ Mbàkke bu noonu nit ku baax koo xam ne képp koo xam ne xam nga ko ci tab xam nga ko ci woyof xam nga ko ci baax kon ñoo ngi ñaan doomam ji mu fi bàyyi suñu borom guddalu fanam ndax ma ngi ca tànk yam jaaroon wax dëgg yàlla sëñ Abdou Fatah it noonu mu defoon maagam ja boole ko yéen ñii ñu sos mu sos wilaya daayira wilaya la taxoon mu sos ko féetale ko sëñ Abdou Fatah mu jàpp loola taxawu ci bu baax jëmbat ci fulaam faydaam bu baax a baax taxawu ko ba mu taxaw waaw na mu ko war a defee mu defee ko ni ñam war a formé wu bu baax sellal ko ba nga xam ne daani ki ku nekk Touba
te soxla jëf joo xam ne laa ni kii boo ko doon soxla da nga koy wuti ji Dakar wala France wala feneen na ko ñooñu doon waroon a defee yéen a leen koy dàq ndax yéen a gën a xam béréb ba pare nangu ngeen ko te miin ngeen ko ba nga xam ne waa kër Sëñ Tuubaa googee sax da ngeen fay def ay prestation loola kon wane na kasara amu ci ka ko xalaat visionnaire la mel na ne gisoon na loolu alhamdulilah ci tàggatu gi nekk gi benn bëggante loolu na la def loo feneen nga def loo ko sa morom ngeen bokk lépp teraanga ji ne ci biir day indi naataange yi te loolu mooy indi développement waaw ndax kenn ko ne boo beroo def la ngay def nekk fa ngay def loolu du indi doole ak jamaatu rahma bu ñu koy wax itam jamaatu rahma mooy mbooloo mu baax waaye mbooloo mu amul benn njëriñ mën naa bañ a doon rahma waaw mën naa aw nekkoo ay sax waaw ndax jihadiste yi ngay gis nii ak yeneen yi ak tubaab yi ñi nga xam dañuy xeex di bombardé ki bi mbooloo la waaye ànduñoo ak yërmande lii mu sos nag mbooloom yërmande la alhamdulilah waaw wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu ko defee kenn ku ne jàpp ci rek ci buumu suñu borom gi tabaraka wa taala ñu bari nag dañuy bokk jàpp ci buum gi ba pare kenn ku ne bëgg a dagg sa wàllu yóbbu wala tafarraqu ji ñu bari duñ ko xam waaye nag ñii ko sëñ bi doxale dafa fexe ba wala tafarraqu ji maanaam dafay doon ab jëkkante xam nga bu amee rek mbir mi lay dëgg buum gi ñëw kenn ku ne jàppale sa morom kon alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Abdou Fatah noonu la taxaw woon ci kanam keppaaru sëñ Mbàkke Soxna Lo feeñal na ko ci bi sëñ Mbàkke taxawalee jumaa jure jee ci Taïf gannaawam fexe na ba jumaa ji yëgul ne sëñ bi jóge na fi yëgul xam na ne sëñ baa ngi fi xam na ne ginnaaw sëriñ bi sëriñ baa ngi fi xam na ko waaw ndax dara mos a manqué kon alhamdulilah loolu lu ci am solo la te sëñ Fatah xam ñoom ñëpp xam naa leen bu baax a baax ku ci ne am na ma ak yow ndax sëñ Abdou Fatah lépp lu mas a ne nekk naa ci te lu mu mas a nekk yëg naa ko waaw lu mu mas a nekk dana ma ca boole bu baax a baax ndax sama waajur sëñ Aliou day seen nijaay ci mbokk gi ma ñu jàppe ma doomu nijaay nu bokk nu itam Cheikh Moustapha du suñu maam ñun ñëpp suñuy waajur bokk benn baay loolu cofeel ga dugg ca sama ndaw ma nekk fa maa ngi fàttaliku ma sama jóge mbaam yi gaan ca daara ja ñëw dal kër yaay soxna booba joxe guñ ma fa mu tëdd nii ci guddi gi nii guddi màggal gi xaw a sorox te dégg sëñ Abdou Fatah ci benn lal te féete jëlëg ba ma xaw a sorox fee sëñ Abdou Fatah sonn na trop pour yëkkati ma xam nga gone rek yëkkati ma pour tëralaat ma ci lal bi yooyu yëpp alhamdulilahi rabbil alamin jëfi suñu borom la waaw te ñu rafetal ko lool kon alhamdulilah sëñ Abdou Fatah noonu la taxawoo woon ngeen itam nañ leen taxawale ngeen war ko sàmm xamle ko ndax itam traversé du désert ngeen def tëbul tëb neex de lenn lu tëb neex rek lu tëb neex lu jóg rek xel wa neex ba mu jógee yàggul lu jóg xel wa neex ba mu jógee yàggul kon jaar ngeen foofu sonn ci di dem ak ñëw ba am expérience bi kon nag war ngeen a wut yéen itam ñoo xam ne dañ leen di gunge ànd ak yéen di leen aw ba ëllëg ak si biir yàlla dafa able rek waaye mayewul bu ko defee ñooñu it xam ko boo déggee muy law di law ba ilaa yawmi diin noonu rek la mbir yi dem waaw bu dee lu baax la kon nag suñ Mbàkke ci boppam bu fekkee da ngeen koy fàttaliku da ngeen fàttaliku ne da ngeen fàttaliku as góor da ngeen fàttaliku ab jullit da ngeen fàttaliku bëgg Sëñ Tuubaa da ngeen fàttaliku ku am teraanga waaw ku am teraanga ku mën a teral doomu aadama àndoon koog rakkam ji nga xam ne biñ fi jógee kenn ku ne gis na ma defoon maa fa toogoon ku fa dugg ci man ngay jaar kuy génn ci man ngay jaar jox teg lépp sama loxo muy Sëñ Abdou Fatah xam ne moom it noonu la ñu lu ma mës a am itam lu ma mës a taxawal bi may taxawal bi ñuy taxawal daayira Ahfadu Cheikh Mouhamadou Moustapha moom laa wooyi waaw mu ñëw taxawal na ko moo ci jëkk a jël kàddu waaw kàddu yu rafet bii nga xam ne ànd nañu ak sëñ Cheikh Madina ñu ñaan yàlla guddalu fanam
ànd nañoo ak moom di siyaare ji sëñ Mbàkke ca ngan ga keroog noo ànd moo ubbi wax ba mu paree maa ca tegu Cheikh Abdou Badi tegu ca waxtaan wa lépp lu ma sa dugg rek ñoom dugal nañ ma ca jàppe ma rak jàppe ma doomu nijaay jàppe ma mbokkum Serigne Touba alhamdulillahi rabbil alamin kon ñooñu ñu fi bàyyi yal na leen yàlla jàppale Serigne Cheikh nag di sunu turandoo moom kenn ku ne xam nga ko nañ ci waxtaan moom yàlla moo ko sàkkal boppam jox ko xam-xam jox ko fulla fayda ak fit parce que daf ko jox yu bari yoo xam ne lenn lu ci manqué woon rek mën naa yàqal morom bi mu dajale ko ci boppam waaw mu dajale ko ba tax na defe naa ne damay faral di wax ne ñun fi ñu nekk nii maanaam fa mu tàmbalee woon dafa mel ne dañ fa àggagul waaw loolu lay faral di wax waaw dafa mel ne dañ fa àggagul parce que gisoon na jamono gis na xam na ni mel te jamono day soppiku waaw te xam-xamu ko yor xam-xam alalu kese yorul dara xam-xamu kese yorul dara waaw baax na nag waaw xam-xam baax na ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne ay ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani waaw xam-xam lu am solo la waaye nag bu fekkee ànd na ak doole ak daraja ak man-man ak am-am defe naa ne ci la lu bari te xam-xam mooy rabat loolu lépp te loolu ab ci xel lay jóge te xel gi da ngay nite googee Sëriñ Tuubaa doon wax ci sëñ Cheikh Mahamadou Moustapha dafa mel ne daa war a feeñ foofu kon def nañ lu baax lu ne ci réew mi baax lu ne def nañ ko ci réew mi kon nag ñi ñu fi bàyyi itam dañ caa war a roy waaw nit ki nag di tuddoo nit loo tuddoo nit daa war a doon dëgg ci yow waaw nga dugal ko léegi laa koy waxtaanee fële nit ñi boo toogee bu ajjumaa fii ñi ngay seen ñuy julli ji day bari lool ca waaj ji bu yàlla defoon l'islam boobu dugg ci xol yi nga xam ne day doon dëgg dugg ci xol yi kon de yaakaar naa ne loo bàyyi ci mbedd mi boo ñëwee fekkaat ko fa waaw yaakaar naa ko kon nag kii lu mu nekk na ca nekke noona rek waaw buñ ko ca nekkee ndax ñoom noonu lañ ca nekke woon alhamdulilah rabbil alamin di ñoŋal mbokk gi di ko rafetal di ko doxee di ko waxee te yi lépp yéen a laal ko ñu ànd ci ak jëf yi na leen ko sëriñ seen waajur sëñ Cheikh digale woon seen maam Cheikh Mamadou Moustapha kenn ku ne gis na lim daj waaw alhamdulilah rabbil alamin kenn ku ne boo baaxee ci sa bopp rek baaxal nga yaa ngi dimbali ñëpp Cheikh Moustapha ki ñëwoon ci moom ne ko Mbàkke day coono yi daa bari lool dama laa bëggoon a dimbali daf ko ne dimbali ma ci sa bopp defaral ma sa bopp bu kenn ku ne defee noonu day noppalu alhamdulilah ñoom nag noonu lañ defoon kenn ku ne koo gis rek bëgg nga koo defar te loolu moo indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw indi la bonne nouvelle waaye itam l'avertissement ak defar doomu aadama yi ñoom li ñuy def mooy boo naree génn ci société bi ak noo mën a mel danañ la safoo fexe ba dugalaat la ci société bi nga mën a nekkaat nite mën a jaamu yàlla loolu mooy mën a ku mel noonu moo mën a amal doomu aadama yi njëriñ waaw loolu lañ soxlaal dara te luñ am nga bàyyi koog ñoom alhamdulilah rabbil alamin kon nag xam naa maa ngi bëgg a guddal di ñaan yàlla rek yàlla taas ñu seen barke te sàmmu njaboot gi di sant bu baax sama rek soxna Masko soxna May di leen sant bu baax a baax a baax di ñaan itam sëñ Mbàkke ki ñi mu fi bàyyi njaboot gi ñëpp suñu borom teg ci loxo tàmbalee ko ci sëñ Moustapha Ndiaye sëñ Cheikh Gaynde Fatma nag yi mu fi bàyyi muy sëñ Abdourahmane suñu borom guddalu fanam lool ku bari yéene la xam naa ko moo ko sëñ Moustapha Ndiaye ñun ñoo bokkoon di nekk di jàng xam naa leen bu baax a baax a baax nit ñu baax lañu nit ñu gore lañu waaw nit ñu jàpp seen njàmbur lañu soxlaa luñ kenn dara lu leen waaye defal baax na waaye liggéey lañ xam ak jaamu yàlla loolu rek lañ xam ak jàpp seen njàmbur kon ñoom itam yal na leen yàlla guddal seen fan wéral seen i cër ci daraja Sëñ Tuubaa yéen ñi ànd ak ñoom ñëpp yéen itam yàlla boole leen ci loolu lépp ànd ak tawfeex bi jaahi Seydou Diop ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp
ci darajay Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf.